Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez ci ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te woo ciao le Sénégal. bon li ko waral foog naa ni xanaa ñi ko indi woon dindiwaat ko fi loolu lañ ko war a laaj mais ñun li ñu mën a wax rek mooy que ni lii du événement du événement parce que je crois que ça fait 53 jours yoo xam ne barrière yaa ngi fi bu ñu xëyee tamit dañ ko fay gisoon avant ñuy indi président sax barricade woon nañ 48 heures soog ko fee indi bi mu ñëwee ba léegi tamit mi ngi fi li taxoon nag président waxoon affaire barricade yi parce que dañ ko tegoon ci amuloon benn base juridique amul benn base légale donc il fallait que mu annoncé ko population bi li fi xew séquestration boobu wala nu ñu ko munti wooyee parce que loo xam ne loon tegul fenn ndax amul benn base bi ñu ko fenn affaire doole la woon ak maa tey kon bu ñu xëyee gis mu deñ donc dañ naan ñun amul benn événement du événement parce que ñoom ñoo ko indi ñoom ñoo ko dindiwaat waaw. kuy négocier ñun fi mu ne nii dañoo nekk xalaatuñ sax moo boobu fi mu ne nii quoi parce que kiy négocier xanaa da ngay libre parce que ku barricade na ko ngay négocier kon kay négociation mun tam te affaire bi du affaire barrage ndax loolu jaay doole la woon te jaay doole bi dafa continuer tey ba ci détenu politique yi kon affaire bi du problème mu ay Ousmane Sonko problème mu peuple bi la problème mu détenu politique yi problème mu candidature yi te loolu jàpp nañu bu soobee yàlla yonte bi lépp ñoom ñi ci dugal seen bopp dinañ ci génnee seen bopp jàmm nañ ay ko déggoo li ma la xam nga lii bett nit ki mooy lii événement lii c'est un non événement parce que man mii ne la man xaw ma sax fi mu ne nii président ci lan la nekk wala fu mu nekk xam nga kooku kon tey mënul doon betteel ci moom man ndegam man mii dugg génn sax mënul doon betteel ci man parce que du événement donc asamalaak moom kon daal li ma mën a wax daal pour tënk mooy que ni ñu jàpp ni bu waree communiquer dina communiquer ak ñëpp waxaat peuple bi ni barrière yi amoon ni teggeeku ñàkkul am na lu ñu ci xam dina di ko waxaat ñëpp muy benn man awma ci benn appréciation parce que du événement quoi vraiment pour dire vrai du événement à part que boo ñëwee ñu ubbi sa oto fouillé nga dugg génnaat tey da ngay ñëw rek circuler mais donc à part ça donc li ci des mooy bu président waree communiquer dina communiquer ak nit ñi le moment venu buy reprendre activités yi tamit dina joxe période bi lépp quoi non xam nga lii bon signe ak mauvais signe mooy que ni ñoom ñoo ko indi ñoo ko jëlaat xamuñu woon lan moo tax ñu indi ko parce que amul woon benn papier xamuñu tamit lan moo tax ñu dindi ko kon vraiment sentiment moom ku ko ci am bokk xanaa ñoom ñu wax la ko wala nga ñoom ñu xamal la ko mais ñun à notre niveau daal man daal léegi daal je circule comme mën na ma ne. par rapport ak dañuy gis patriote yu bëri ñu naan alhamdulilah di jubilé. non xam nga man dama jàpp ni patriote yi bu ñuy wax alhamdulilah c'est parce que jàpp nañ ni du yàgg dinañ gis seen leader ndax namm nañ ko gëj nañ ko gis à part ci réseau yi muy benn ñaareel bi bu ñu naan alhamdulilah dañ jàpp ni tey ñoom seen énergie bi ñu yore par rapport ak activités yi ñu war a mëne léegi dinañ ànd ak seen leader di ko mënee ndaw ñoom contact permanent bi ak seen leader ci loolu la ñuy wax alhamdulilah mais du ci ay barrières yu ñu dindeek ak yu ñu fi bàyyi parce que affaire bi comme ni ma wax rek du événement quoi vraiment on vous remercie ñun bu doon dil duñ fi ñëw parce que xam nañ ne du koy dil du koy def leneen waaw ñun lim ñu wan moo tax ñu topp ko te ëllëg ci biir moom moo nar a nekk gën a sonn bu amul sens parce que ñun lim ñu wan ci loolu la ñuy basé wu pour mën a nekk ak moom waaw kon nag di wax gars yi na njub rek moo am solo bu nekkoon ci yeneen caaxaan ba léegi gars yi romb nañ ko fi dem seeti leneen parce que politiciens yi ko fi jiitu ñu ngi fi nax nit ñi ak war askan wi lañ fi nekkee moo tax gars yi tegee leen ne le li tax Ousmane Sonko nag dans même pas 6 ans 7 ans mu am aura bi kon dafa am fu mu teg sénégalais te sénégalais yi delloo ko loolu noonu kon loolu moo ci am solo di jaajëfal gars yi yëpp. bon waa ji waaw nee nañu mu ngi ci biir mais bon nee na wóorul mu génn mais xam naa ne ak nit ñi bu ñu gënee bari nii moom forcément sa waay bu ko yëgee dina génn ñëw siyaar patriote yi delluwaat. waaw di am mbégte bu baax a baax di sant patriote yëpp bàyyi ñu kenn ndax ban jàppee ba léegi tegguwul seen tànk xëy na nag mbir mi metti na waaye dëgg moo njëkk moom mooy mujj ndax sëñ bi ñu waxee ne dindi nañ barrière yi man dama ne woon moom bala maa def lenn dinaa dem siyaara ji sëñ bi ba pare waaw ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal tawféex te di ko wax ni ko nag maanaam dañoo dindi barrière bi waaye xeex bi jeexagut li tax may leen xeex bi jeexagut mooy fii ak deful karawaan ba jëm pale ñu ne tey jii dana dugg pale xeex bi jeexagut loolu moom ci lañ fas yéenee nekk ba keroog ñuy sàngoo suuf te Seydina Ousmane Sonko mii maa leen wax ni leen man de sama carte du ma ko jox keneen moom dong laa koy jox moom laa ko fas yéenee jox bañ nañ ko ba kolobaan gi ma nekk sax Tafa bu Sonko lañ may wax. incha allahu rabbi lañ doon def laa la wax de ba léegi
tey la waalo gën a aay force Ousmane Sonko day bokk force Macky Sall du bokk bu ko neexee na jiital jib force jib moom day maanaam dana jël dana 2024 incha allahu rabbi nguur gi ci loxoom lay tegu. waa léegi yow 6-6 moo ko daan lan lañ ko doon toppee loolu lépp dañ na léegi ñu bëgg a jëlaat beneen dossier teg ko ci kaw loolu ñun duñ ko nangu. léegi bu dee dialogue la moo war a dialogue ak président Macky Sall. dialogue bi ndax am na ci yeneen dialogue yoo xam ne amoon na fi est-ce que lañ tënkoon foofa noonu est-ce que loolu doxal nañ ko doxaluñ ko comprendre nga moo tax li ñu wax ni maanaam Ousmane Sonko yàlla moo ñu ko andil yàlla moo ñu ko tànnal barke Serigne Saliou Mbacke loolu dañ ciy dem ba jeex loolu dañ ciy dem ba jeex maanaam fekkante si ni maanaam dañ koo toppoon ñaari dossier yooyu yëpp nga ne tey ji loolu dañ na moo tax ànd ak yàlla rek a wóor ànd ak yàlla moo wóor ala kulli haalin ñi ngi ñaan ci kàttanu yàlla ci mbaaxam ci màggam 2024 incha allahu rabbi pale ñu nag moom tànk ak tànk mbagg ak mbagg ba mu nekkee Ziguinchor maa ngi woon Ziguinchor laa nekkoon ca nu mu tuddati ca Lacrymogène seen yaag Balia comprendre nga léegi nag fii nag moom niñ def moo tax mënuñu woon a dugg waaye buñ xasoon dugg wallaahi la nga sim buñ ñuy tiiree sax fii la ñuy nekk ñun ñi ngi sant yàlla bu baax ñi ngi sant yàlla bu baax a baax te di ko gërëm comprendre ngeen yéen sites yi nag da ngeen a def liggéey bu mat ay fi mu ne nii yéen ay journaliste yéen sites yu nii du ngeen sites yu ndaw de yéen ay sites yu mag ndax fi mu ne nii dossier bi fu mu toll fu ne ak lu mu fa ne rek yéen a ko wisaare ba ñëpp jot kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal kenn ku ci nekk li nga bëgg yaa ko xam yàlla ngeen dem ba am ay télé. laay dimbale jox ko jaamu yàlla yi quoi waaw toog rek ci live bi gis ko ma gis sama gars yi mën a xaaral ma di ko dem parce que information bi yëg nañu ko moom nañu ñëw rek ñu ñëpp waaw mais franchement kontaan nañu wax dëgg yàlla tey jii moom mbég nañu loolu buñ ñëwee fii fekk fi gars yi barakate bi dañ waaw yàlla ji wàccee fi ndox mu bëri wax dëgg yàlla xéwal daal wàcc na fi waaw dafa mel ni barakate bi moo téye woon ndox mi ndax dañoo dindi barakate yi rek ndox mi commencé wàcc loolu moom mu sell mi rek wax dëgg yàlla moo ko mën a am ñun nag moom rek la ñuy topp waaw moom rek la ñuy topp yàlla na yàlla defal ko jàmm bu baax a baax defal ko tawfeex waaw dañoo bàyyi liggéey bi ñëw fii bàyyi suñu liggéey instant bi sax ñu may woon na ma gaa yaa ngi lay xaar foofu ci liggéey mais gis nga ko bu poro soxlaa moom ko kii da ngay ñaan si liggéey bi lay xaar doo ko dem liggéey nga ne na ngay toog fii non poro rek la ñuy topp ñun poro rek la ñuy topp lu mu woote ñoo ngi ca ñun poro rek waaw xool ay jëfam te ko xool jëfi Ousmane Sonko xam ne réew mi rek ko ñor ñu nag Ousmane Sonko ba géej gi fer dematuñ si gaal yi dematuñ fenn ndax avenir bi mi ngi fii mi ngi si Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko vive Ousmane Sonko waaw ñu Ousmane Sonko rek la ñuy topp waaw 40 yaa ngi nii li Ousmane Sonko moo ko moom lii gis ngeen ko nii Ousmane moo tax ma wut ko parce que sëñ Touba di fay ak injustice parce que Seydina waxal moo tax ñu toog fii rente parce que xam nañ moo nitu valeur la te nitu dëgg la waaw léegi ki nga xamante moom moo tax yéen ngeen des fi nii bu fekkee ne doonul candidat nag muy demee non dina doon candidat parce que ñàkk doon candidat si moom ñoom xam nañ ne lu leen war a jural mais moo tax dina doon candidat loolu du question parce que Seydina waxal loolu du question voilà focus rek moo tax ñu lijjanti suñu carte toog demuñu saa Europe fii la ñuy toog jaayante ko ñu ay ouvrier lañ yi sant laa jógee nii dama wàcc sama marro baa ngi nii dañuy dëbb daa fi la ñuy toog si réew mi moo ngi di suñu carte électeur baa ngi nii Rufisque laay voté voilà. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal.